bu teg moom mooy lan mooy digg ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Touba duppee woon boppam Xaadimu Rasul ak sang bu tedd boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan moo nekkoon seen relation nii noonu moom coobare yàlla waaye laaj bu am solo bii nga laaj nag muy Mouhamed te mu tay bi di diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag universel laaj na laaj bu rëy wallaay ndeysaan boo xam ni ñetti baat a ko composé ndax daa tudd Serigne Touba ne yonente bi ne seen digg waaw yooyu de ñett la waaw loolu ñetti élément la ñetti élément yooyu na boo ko laajee kon dana jaadu ñett yëpp bu ci ne nga am ci xam-xam faaw nga xam kan mooy Serigne Touba baa nga xam ci kan mooy Serigne Touba dellu xam kan mooy yonente bi baa nga xam ci kan mooy yonente bi boo noppee nag doo nga xam seen diggante nag boo ko boolee nag moo lay jox thème bi war a waxtaane waaw boo xoolee sax laaj boobu Serigne Touba boole na ko ci benn bayit dégg nga mu ne xalal la si bayni wa baynahu littisaal bilan fisaalin yaa man nga ji man wasal kii may tagg di julli ci moom mooy ki nga xam ne sama diggante ak moom xam nga tudd na diggante jokkaloo na te dootul tàqalikooti foofu it dafaa dugal li nga xam ne tey jii tam bi moom la tënk ndax Sëñ Tuubaa bi mu ubbee xabbu njëkk bi daa wane diggante ci diggam ak yonente bi kon day mel ni ñaara am waaye avant muy tëj xabbu bi nag daa wane ne ñaar amatu fa leer na am xanaa loolu waral lam yabqa bayniya wa baynallaahi xijaabun ci principe ndax bi mu ne sama diggante ak yonente bi diggante faaw ñaar ne fa mooy dama fi ne nga ne fi lii mooy suñu diggante fi mu ne moom la arab bi wooyee barsaq moom la ñu wooyee bayna boo gisee alxuraan di wax naan ni ngeen defar seen diggante yi wa aslihu saata baynikum wa atiihu llaaha wa rasulahu in kuntum mu'minin yéen ñi gëm ca suuratul Anfaal waaw da ngeen xam ne daa bokk ci liy màndargaal seen gëm mooy wa aslihu ngeen di yewinal saata baynikum seen diggante yi innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum bayna moo mën a mooy firi diggante mooy lu dox diggante mbir ak mbir sama diggante ak Muhammad mi sallallahu alayhi wasallam mooy sa turandoo lii moo ciy bayna dañ ko waaye it barsàq kon balaa diggante mën a am ñaar daa am mooy day am lu fi ne leneen ne fi diggante am bisin bi ubbi bayit bi nag loolu la njëkk a saxal loola nag moo tudd maqaamam xaddiimu rasul muy am na kon kuy liggéey tudd xaddiim am na ku muy liggéeyal mu tudd ar rasul lim koy liggéeyal nag mooy diggante bi mooy lu dox seen diggante waaye avant muy tëj bayit bi dane littisaal bi leen fisaalin waaye nag kooku maamoon la nu diggante jokkaloo nanu ba diggante amatul sama diggante moom te bi leen fisaalin nag jokkaloo googu dootul dogati nga xam ne avant bayit bi jeex wanewaat na ni diggante boobu mu gën a tuxu muy beneen maqaama kon maqaamam xaddimu rasul day taxaw ak maqaamam ahmadu day taxaw xab bu njëkk bi xaddimu rasul la ñaareelu xab bi nag ahmadu la ñaar yooyu nag mooy diggante yonent bi ak Sëñ Tuubaa ñaar yooyu mooy diggante yonent bi Sëñ Tuubaa kon diggante yonent bi Sëñ Tuubaa daa am diggante bu tudd xaddimu rasul lu ko tax a jóg ak mooy lan danañ ci ñëw waaye am diggante bu ko sut kawe ko bu tudd ahmadu nu mu taxawee ak lu ko tax a jóg dina ñëw boo boolee ñaar yi nag moo lay jox diggante yonent bi ak Sëñ Tuubaa gi nga laaj lii lañ fas yéene waxtaane ci guddik tey gi